donc di wax ñi ngi tey fii nga xam ne mooy Promo Média TV fas yéene def benn waxtaan ci biir kuréelu mouvement bi nga xam ne moom laa jiitee te Adja Fatou Fati moom ko mu di mouvement ànd dooleel Fatou Fati. merci beaucoup kooku moom mooy Abou Ndiaye ci moom sax lay démarrer li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi ñu ñëw à proprement parler ci association bi association ànd dooleel Fatou Fati depuis kañ la juddu ak lu sabab ay ndaw ay góor ak ay jigéen dajaloo nekk ci gannaaw. bon ñi nuyuwaat ñëpp comme ni nga ko waxee rek yaakaar naa ne jigéen la boo xam ne amaana ci ay activité am ak ay li nga xam ne moom lay liggéeyee ba kenn ku ci nekk ci ñun ci ay ndaw ñu ñëw fas yéene engagé wu si meeku ànd ak moom ndax nag jamono sax dana jafe ñu ne ab ndaw mi ngi ànd ak ay politiciens wala politiciennes parce que nekkul woon loo xam ne visé woon nañ ko te du dara lu dul l'art de gérer la cité mouvement bi nag yaakaar naa ne depuis 92 la ñi ngi ko taxawal mais mi ngi nekkoon l'union des jeunes pour le développement de Mbour donc par la suite lañ ko soppi y a de cela ay 6 ans ñu tuddee ko mouvement ànd dooleel Fatou Fati 10 ans de plus 10 ans mu nekk mouvement ànd dooleel Fatou Fati yaakaar naa ne amoon na beneen coordonnateur mais en ce moment man maa fi nekk en tant que coordonnateur ànd ak ay jigéen ànd ak ay mag ànd ak ay ndaw aussi liggéey bi nag ñu koy def rien que ci développement wu Mbour développement wu jigéen ñi développement wu ndaw ñi ñu gis na moom ci loolu la engagé woo ak li nga xam ne moom la son excellence le président de la république du Sénégal Macky Sall programme bi mu teg mu gën a sawar si meeku ànd liggéey ak moom ñun ñu gis suñu bopp ci moom fas yéene di ko massifier pour li nga xam ne mooy koy yokk doole. macha allah comme ni nga ko waxee 92 ak léegi ci diggante bi am na beneen tur bu nga xamante ni moom la tuddoon léegi ñuy wax ànd dooleel Fatou Fati jigéen ñi lu ñu bokkul du sotti. comme lan moo nekk taxawaayu jigéen ñi ci biir association bi soxna Maodo. taxawaayu jigéen ñi ci association bi gën koo jàppale parce que programme am moo ñu gën a dugal ci moom programme am mooy di suqali jigéen ñi te jigéen ku ko suqali nga kër day suqali jigéen ñi suqali ndaw ñi. looloo gën a tax ñu ànd ak moom waaw ndax Adja Fatou Fati moom jigéen ñi ndaw ñi ñoo ko gën a ñor. su ma la déggee dafa mel ni sur le plan social. dafa mel ni présence am dafa xaw a am solo ndax bu ma déggee nga wax en tant que jigéen. ni jigéen ñi ak ndaw ñi ñoo ko intéressé. cela veut dire que am na benn taxawaay bu mu am sur le plan social ndax kat politiciens yi comme ni ñu koy waxee. dañ leen di bàkkee ñi nga xamante ni nii su fekkee ni que soxla nañ leen rek wala événement am na wala lu jëm ci élection ñu ngi koy waajal te dañuy am présence mais dafa mel ni que moom présence am. dañ koy ràññee bu baax a baax même bu fekkul am na ay échéances yu ñëw wala yu mel noonu. moom toujours mi ngi ci côté jigéen ñi toujours mi ngi ci côté ndawam ñi soo ko woowee sax te jotu la ko moom dalay rappeler ça veut dire que moom dafa disponible à tout moment xaarul ba dara am mu doo ko taxaw moom toujours mi ngi suñu wet di xool lañu soxla fan la ñu mën a dem lépp mu ciy jàppale waaw te xaarul dara. waaw dafay mel ni que Abou dafay xaw a conforté li nga xamante ni moom la soxla Maodo wax léegi dafay conforté aussi yow li nga waxoon léegi et par rapport ak li nga xamante ni moom lañ koy bàkkee mooy soxla Fatou Fati mooy programme bi mu am base bi dafa mel ni que social. donc di leen gën a poussé en tant que ay ndaw comme ni nga ko waxee amoo leen noonu habitude sax di nekk ci gannaaw kuy def politique mais taxawaayam sur le plan social lan nga ci mën a wax. bon jusque encore une fois ma rebondiraat foofu rek parce que sàppali yàqul ci bon moom dafa am lu am solo lu mu wax social aussi ak ci beneen anam ak ci beneen façon parce que social du jàpp que ne da ngay ñëw rek yëkkati benn 50 000 benn 20 000 francs jox nit ki jusque moom social am bi muy def mooy avant tout mooy formation ba pare donc ku wax formation aussi wax nga formalisation après nga door a wax suivi d'un financement te à chaque fois fépp fu ñu dem aussi dafay neex présenté parce que dañ leen naan kii kat jigéen la joo xam ne dafa dugg ci langue politique ak ay propres moyens encore une fois amul benn poste de benn poste de responsabilité wala loo xam ne décret la boo xam ne ci président la jógee wala ci benn directeur boo xam ne weer bu dee dina permettre mu jël loolu di ko partager ak la population bourgeoise donc dafay yor ay entreprise yu boppam di ci liggéey akas néew li mu yor mu jël ko di ci jàppale doomu aadama yi loolu bokk na ci lu ko poussé mu dugg ci politique pour mën a di booster di mën a am yenn fonds yi pour gën a mën a yokk defam donc ci kaw loolu fépp fu ñu dem dañ lay wax ne ñun kat ñëwuñ fi pour ne la dañ lay sampal poto courant ñëwuñ fi pour ne la dañ lay xëccal ndox nekkuñu kenn koo xamante ne am nañ pour mën a jël yenn décision yi waaye lu ñu am akas néew
dañu bëgg a massifier suñu mbooloo bi ba buñ ñëwee beneen ndombal tànk bu ñëwee bu mënee taxaw ci loolu dinañ ko def maanaam defuñu politique naxante wala wax loo xam ne. moom la ñuy wax la politique politicienne. voilà mais politique politicienne ñi koy def mooy ñi nga xamante ni nii dañuy juddu te dara du nekk ci si ñoom. wala ni ko borom xam-xam bi waxee woon rek ni que koo xamante ni nii moom ak askanam ci juróom-ñaari maamam yi ko jiitu te mel ni ko amu ci kenn ku mus a jiite bis bu ñu demee ba bëgg laa jiite dinañ la sonal. wala ki nga xamante ne amul dara. te bëgg na dara. am na nu muy demee bu fekkee jiital nga ko. bala moo xalaat boppam. bala moo xalaat kenn xalaat boppam. kon cela veut dire que ki nga xamante ni nii am na juddu comme ni ñu koy waxee. mi ngi teraangaam. donc deful politique pour am xaalis. dafay def politique comme ni ñu koy defee pour jëmmal li ñuy wax l'art de gérer la cité. est-ce que kon du loolu bokk na ci li tax mu am posture bi mu am ak constance bi mu am sur le plan départemental. donc mooy li nga wax rek. parce que yaakaar naa ne nit bu fekkente ne nanguwoo ku la jiitu ëllëg doo jiite. te Mbour gépp góor jigéen ku fi yor nombal tànk. xam nga ne bu dee cër Fatou joxe na ko. bu dee terrain boo ko fa fekkul dina la fa fekk. muy matin midi soir donc ñun dañuy liggéey par rapport ak situation dëkk bi muy avant pendant et après ñun duñu xaar élection. te nag c'est tout à fait normal parce que ki nga xamante ne moom moo ko yoroon muy suñu maam Amadou Fati nekkoon ki nga xam ne jiite woon na la collectivité Mandeng de Mbour. ba tey njiit dafay nekkaat ci moom. ba pare mu ëlbatiku tamit li muy def daf ko jiital ci ay mbokkam parce que ku wax les femmes Mandeng au niveau de Mbour mënoo ko wax te doo ci tudd Adja Farfati te boobu xalaatul sax nekk ay adjointe au maire wala conseiller départemental fépp fu mu xam nit ku baax wala te dara lépp ci lafu sërëm wala pochetam lay jiital def ci kon nag nit la koo xamante ne lenn rek moo ko tax a jóg certes nag dëgg la kuy politique ku nekk bëgg nga ndombal tànk waaye nag jiitalu ko xëccoowul xiiroowul moom rek ngay dem ci góor ak jigéen ñii naan ko maman ñii naan ko tata te boo xoolee ku ci nekk la ngay wax lu nekk dëgg ci yow la parce que moo ko sekk ak yow. macha allah di rappeler mbokki téléspectateur ak mbokku internet yi nga xamante ni yéen ñuy suivre en direct ci seen chaîne Pomo Média ñi nga am mbégte dalal fii association ànd dooleel Fat Fati bu Mbour waaye itam Fat Fati bu Sénégal et Fat Fati bu région de Thiès moom mi nga xamante ni mi ngi def politique autrement politique de développement mais politique bu nga xamante ni ci wàllu social rek lay nekk ñoom mbégte tey dalal fii monsieur Abou Ndiaye nekk coordonnateur association bi ak soxna Maoudé Touré moom mi nga xamante ni mooy denc wàllu xaalis instant bi nga daan nekk ci seen fond dama bëgg ma lebal instant bi 2 millions dama nekk ci sànq. bu la dara metti boo ñëwee incha allah. ok donc ci noonu. la vie de l' association. ci côté xaalis bi maman rek ba mooy jël xaalisam di ci def. wala yéen da ngeen di cotiser naka lay demee pour ngeen di mën a garder xaalis. waaw fi mu toll nii moom mooy def xaalisam. moom mooy def xaalisam pour lu ñu soxla rek nga xam ne du taxaw ndax bëggul ñu soxla dara rek muy taxaw. léegi moom mooy def xaalisam bu ñu soxlaa dara rek dem jël foofu dem def dara bañ ñoo bett daal waaw. mais ci biir est-ce que yéen a ngi xalaat pour que comme que c'est bien structuré. bu ñu waxee am na coordonnateur. am na trésorier am na adjoint et tout. yéen a ngi xalaat à l'avenir pour que ngeen mën a pare pour di am ay cotisation yu nga xamante ni aussi di ngeen ko xaw a noppal tuuti. waaw bu fekkee ni que lépp ci benn poche lay jógee. est-ce que du xaw a métti. day waaw loolu moom dina xaw a métti lool. waaye xam nga ànd ak politicien dafa sensible. parce que li yóbbu turam. dafa doy waar. mën nañuy wax affaire cotisation te ku ne waaw mi ngi noonu moo tax affaire waaw mi ngi noonu moo tax mu xaw a sensible mais loolu tamit suñu yéene la parce que dañuy ànd ak moom ànd nawle di bëgg koo jàppale ndax moom daf ñu téye te yàlla tax xaarul dara xaaru suñu soxla kon ñun tamit xalaat nañu di am foo xamante ne dinañ mën a dajale xam ne duñ ko xaar balaa moo ñëw fekk ñu faj su ko defee moom lu muy indi day doon beneen revenu lay doon. waaw ñu nekk doole rek waaw. macha allah je crois que c'est très important. comme bu ñu jëlee rek la balle au rebond par rapport ak li soxna Maodo wax pour la vie de l'association comme ni nga ko waxee. sensibilité bi nekk ci wàllu xaalis amaana di jël sa tuut di ko mel ni ku ci indi. day xaw a mel ni sax ay nit yu dajale lépp ay xaalis pour di ko jàppale te moom nee na yaakaarul kenn ci. ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci gannaaw par contre dafay jël ci as tuutam di leen di assister sensibilité boobu noonu ak la vie de l'association. bon c'est-à-dire encore comme li nga wax rek xam nga d'abord ma xaw a ñëwaat tuuti par rapport ak association ak mouvement. donc ñun dañu yor mouvement buy yëngu ci wàllum politique. te comme li mu wax aussi dafa nekk loo xam ne lu sensible la
parce que dañ ko commencé di def ay cotisation par semaine par 2 semaines mais bi ñu demee ba ci biir moom en personne peut-être ñun bëgg koo def pour lu ko dimbali la mais moom ci boppam moo ne comme ñun akas néew jël nañ suñu jot jël nañ suñu énergie jël suñu temps fu ñu dem wax Adja Fatou Faty lu mu mën a nekk ci dépense moom da koy porter lenn lay ragal mooy li nga xamante ne budgétiser nañ ñëw ba nit ñi war a toog wala mu toog mu des mais tey ñun lu lépp loo xam ne opté nañ ko pour def ci organisation rek ak nu dayo bi mën a toll wala finance bi buñ ko fëggee ne ko lii la moom da koy valider parce que neewu nekku fi pour nañu yéen lii laa bëgg ngeen defal ñu lu ëpp importance loolu da ci bokk mooy responsable boo xam ne danaan xalaat leen pencoo leen ba tënk ñëw taajal ma jox leen li ci war a dem donc loolu moo poussé kenn ku ci nekk ci ñun nag du ñàkk des fois ngay dem fenn yëkkati sa paas wala nga yëkkati sa crédit mais amul lu mu ci sant nit loo xamante ne lu jëm ci ay activité am la peut-être lépp lu ñuy organiser ñun suñu biir ñooy xool looy def te nit du ko xam wala lu ñuy dajalante def ko ci leneen te moom santuñu ko parce que ndimbal tamit boo gis rek da ciy fekk loxoy borom te ñun lay jàppale parce que ñun lay former. ok macha allah ñun lay jàppale c'est parce que ñun lay former cela veut dire que taxawaayu leader mooy ki nga xamante ni nii dafay xam yoon bi miin yoon bi mais di wane yoon bi di jàpp ci sa loxo di la yóbbu ci yoon bi bàyyi laat la nga yor te lu mu am dolli la ko et kooku moom mooy soxna Fatou Faty wala boog suñu maman Fatou Faty nekk coordonnatrice départementale des femmes de l'APR waaye tam nekk aussi adjointe au maire à la mairie de Mbour léegi bu ñu ñëwee aussi ci activités yi ngeen jot a defagul pour le moment Abou gis nañ ni que tam présence am ci weeru koor gi ak yeneen activités yi et tout lan nga mën a wax loo mën a teg baaraam lu nit di mën di gis mu doon lu nga xamante ni ñu ngi koy def te mu nekk loo xamante ni c'est sur le plan social te fekk na dara xew. bon comme ni nga ko waxee rek yaakaar naa ne nit moom ndimbal jàppali nit ca fa mu ko soxlaa te Adja Fatou Faty bu ñu xoolee depuis bi élection 2019 yi jeexee ba nii mi ngi sur le terrain la preuve dañu jóge en 2019 ñu ñëw ci période Covid bokk na ci seul responsable bu nekk APR bu njëkk a wàcc sur le terrain bu dee fukk saako ceeb la wala juróom mu ñëw indi teg yëkkatiwaat tànkam dem ci ay nit indi li nga xamante ne moom lay jàppalee entité yi fi nekk lu ci mel ni la collectivité Mandeng tonne 5 tonnes ceeb yi njëkk a jot grâce à moom moo ko lijjanti ba pare yëkkatiwaat teg ci ba pare xool mag wala jeunes yi nga xam ne amuñu mu defar leen ëlbatikuwaat ci ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo koy liggéeyal ak fépp foo xam ne créé nañ fa groupement parce que nag politique ku yokkul da ngaa wàññi te 1+1 égale 2 massification ci la ñuy dox ci la ñuy xëy ci la ñuy gon jusqu'à présent amul benn quartier wala benn ruq-ruqaat boo xam ne àgguñ fa monter fa comité defal la formation tegal la ci yenn yoo xamante ne peut-être ñu si bëri ñu ngi koy wax te nekkul sur le terrain mais ñun lépp lu ñuy def réalité la peut-être dañ nekk ci benn période boo xam ne du lépp ngay xam wax lépp parce que nit ñi dañuy toog ci seen coin di jël la ngay wax te mu nekk li ngay réaliser ñu koy def ci seen compte moo tax des fois dañuy xaw a nëbb yenn yi mais bu ñu jógee ànd ak yéen mën nañ leen wan ruq ak ruqaat comité par comité boo xam ne góor ak jigéen mag ak ndaw ñoo ko composé. macha allah léegi au delà de loolu nga wax noonu aussi ci weeru koor gi tam dafa mel ni que am na lu ñu doon dégg. waaw ñu koy def ay activités loolu depuis kañ ngeen ko commencé. waaw bon ak yan résultats ngeen ci amagum. yàlla dafa def nag foofu dañ ciy santaat yàlla bu baax a baax. ndax metti woon na. bu ren bi moo nekkoon 5e édition ci ndogu bi. def nañ ko première fois chocolat la ñu commencé amuñu sax 100 pain kenn ku ci nekk ci ñun yaa dem góorgóorlu indi. 2e année pareil. ba ci 3e année yàlla def ku ëppoon solo ci ñun yaakaar naa ñi teewoon gis nañu t-shirt yi la ca nekk mu amaat ci diggante bi kenn si ñun nekkoon càmmiñam nekkoon léppam di Ousmane Niabali ki ci jiitu Almami Diop waxtu bi yàlla na yàlla fekk lañ ci leer te yeesal seen yërmande pour wan la ne ñun ku ñu nekkal fii duñ la fàtte ku ñu jiitu duñ la fàtte ndax ci moom lañ gisee loolu mu tàggat ñu si tette ñu si pour cette année ci dañu def ndogu bi à 2 jours 2 jours yoo xamante ne bu ci nekk am nga 525 pain yoo xam ne moom la ñu def chandise boo xam ne complet boole ko ak ay café Touba pour sillonner tali bi nga xamante ne mooy route nationale numéro 1 yóbbuwaat ci yenn juma wala jàkk yi nga xam ne ñoom ñoo ñu jege. mu am nag benn mbir boo xam ne def ci exceptionnel parce que à chaque fois moom en personne da daan yónnee xaalis rek ñu budgétiser mu dem mais ren deux jours yëpp dafa ñëw toog premier jour bi ma njëkkee woo dafa ma ne coordonnateur. franchement parlant damay ñaan yàlla mu yàgg ñu di ñu fi bàyyi mais li ma gis nii xaw ma woon dayo bi nu mu toll
mais jël naa ko balaa muy seen yëfu bopp man ma def ko sama yëfu bopp pour at yi ñëw mais gis nañ ne demande la boo xam ne population bi ñoo ko soxla parce que